dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di indil ay xibaar la ca gën a fës ñu daal di koy door ak Omar Kane rëg-rëg mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee ndam lu rëy li nga xam ne daal na koy am foofee ca MMA moom mii di Omar Kane rëg-rëg nag ci kaw ki nga xam ne moo di Anthony Malakin mii nag ginnaaw loole ñëw na daal di siyaare si ki nga xam ne moo di Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni moom Omar Kane ñu yëkkati ay kàddu ñoom ñaar wecconte waaye itam Serigne Modou Kara daal di koy jox surprise bu rëy waaye itam cadeau bu rëy jëm ca mbir ma di ko wax rek ne ko champion du monde kat dañ ko war a daal di teral waaye itam ma ngi koy sant ko remercier di ko wax rek ne kon jamono ji daal niveau am dépassé na fi fépp ndax kat daal dinay indi ci Sénégal loo xam ne gëj nañ ko fee gis lool wala itam donte sax mas na fee ñëw jamono ji moom Serigne Modou Kara Mbacké waaye itam sant ko gërëm bu baax a baax rëg-rëg di ko wax rek ne ko na nga xam ne rek Serigne Touba mi nga xam ne moom nga daal di yaakaar na nga jàpp ne rek am nga liggéey bu rëy boo xam ne war nga koo daal di liggéeyal moom mi nga xam ne moo di Serigne Modou Kara waaye itam di ko xamal rek ne ko dama bëgg daal mu daal di bàyyi li nga xam ne moo di combat fii ci Sénégal waaye itam nekk di bëreek suuf comme ci Ndakaaru ko yi muy def di ko wax rek ne ko jamono ji daal kon na xam ne niveau am dépassé na ñile jamono ji na daal di bàyyi loolee te xam ne roi des arènes waaye itam champion du monde la kon daal moom Serigne Modou Kara moo ngi koy ñaanal ndam la jikko waaye itam sedd doon lu yaatu ñu àggalee xibaar bi ak li nga xam ne ñi pour ci Sénégal yi ñu ngi koy daal di waajal mu di rek élection mu di rek vote bi nga xam ne jamono ji vote électoral yi nga xam ne ñu ngi koy daal di amal jamono ji ci réew mi nis tuut rek ñu daal di dikk mbir ma daal di démarrer urne rek mel ni rek fépp daal nay fatt jamono ji sénégalais yu bëri ña nga daal di taxaw yor seen i carte d'identité di xaarandi kon daal da ngeen ñuy topp rek lépp loo xam ne tukkee na ci mbir mi ñu daal leen koy jukkil jamono ji ndax kat assemblée bu am démocratie lañ bëgg waaye itam assemblée boo xam ne ci dëgg lay daal di dox waaye itam assemblée boo xam ne ci jubal jubbanti bi nga xam ne ñii daal nañ koy wootee jamono ji loolee tax rek Sénégalais yi di wax ne rek jamono ji daal nañ ànd massivement daal di voté assemblée boo xam ne daal bu mucc ayib la ñuy am ci Sénégal Ousmane Sonko daal di koy fësal wax ne rek danañ gis assemblée boo xam ne daal bu beneen lay doon beneen kanam la ñuy daal di gis xar kanam gu yees mu mel ni rek kii di opposition yi nga xam ne ñoo fi daal di nekk daal intercoalition yi àndandoo di xeex Pastef daal ni kii léegi rek ci kanam des nañ xam ba xam ñoom ñi la seen xeex bi daal dinay sotti wala sottiwul jamono ji ñenn ci Sénégal yi nag dañoo daal di jëppi ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany ci ay wax yu ñaaw yoo xam ne daf koy daal di wax te ginnaaw yàlla ñenn ci Sénégal yi di wax ne rek bu du amee li nga xam ne moo di nekk maire bu Ndakaaru ginnaaw yàlla Ousmane Sonko moo ko daal di jàppale waaye itam Sénégalais yu bëri di wax ne moom mii di Barthélémy Dias loolee daal na koy fàtte waaye donc ni ki tey jii dana ko daal di regretter ndax kat des na ko bàcc ay bàcc yu metti yu ci réew mi jamono ji kon daal ñi ngi leen di toppal li nga xam ne rek mooy daal di tukkee ci urne yi lépp loo xam daal dafay tukkee ci vote bi rek da ngeen ko am ci les Talibé Sonko TV ñu leen di ñaan ngeen di abonné waaye itam activer cloche de notification yi ngir rek vidéo boo xam ne daal nañ koy dugal ci chaîne bi ngeen daal di koy am en temps réel fii ci les Talibé Sonko kon rek dañuy àndandoo patienté wu xaar rek li nga xam ne mooy daal di tukkee ci li nga xam ne moo di bureau de vote yi rek ñu daal leen koy indil fii ci les Talibé Sonko TV xaar leen ñu fi lépp fii lay amee en temps réel jërë ngeen jëf